jërëngeenjëf xeyna Khalifa Sall ci fétuk indépendance gi danañu ko libérer fiixal ko bayiko mu delu cialen ci ay mbokam l'observateur mom gëmna lolu ubiliyene kay bi muy mom Khalifa Ababakar Sall di dafa mbawon bay touré ñu bokulentek loxo ci ciowal caisse d'avance ba won ci maire bu Dakar seeni touru manga ci liste prisonnier bañu jox président Macky Sall ngir mu war leena grâce ci fétuk indépendance gi l'observateur nañu Macky Sall mo néwon serigne Bassirou Mbacké Abdou Khader waxal ma serigne Mountakha Mbacké Bassirou ne ko mbay touré dinañu ko grâce ci 4 avril bi yene kay bi nañu li yëngalon président Macky Sall ba taxone mu jëlon dogal bobé modi serigne Mountakha Mbacké Bassirou boba togagul ci khilafa gi dafa demone ci kasubure ba séti won bay touré ndax Elhadj Touré mi juru mbay touré dafa jégué lol njabotuk serigne Touba gi magal gi ñukoy defal at mu nekk ci ab deukam mom Elhadj Touré ku ma sa don Khalifa Sénéral dé mourid rek téwé nga ko ndajam investiture bu président Macky Sall gi ñu wara amal suba le quotidien né nañu ñéglu ñëpp ngir bëgg ci atéw buñu ci téwé manes na ni goudet lay don ndajam investiture di am invité yu ñu tollu lopp ñaar fukki njit réew ño nga leen ci xaar délégation yu bari ti yeglu ñu ngir bëgg féké yëf yi service protocole bu état bu Sénégal buñu moytul mbiri dana leen ëppi loxo ndax ño ngi wax juroom fukki délégation ak ñett la Sénégal nañu gañ ñi sentu ci ndajam investiture mu di prestation bu président Macky Sall tollu nañu ci fukki njit réew ak juroom ñent ñetti premier ministre ak juroom fukki délégation ak ñett té xewé na rota sét né bu wéso lañu wara def ci jam ñaajo buñu ci juggé danañu daji fi ci Dakar ci bori palais de la République ngir fétu ko demb rek lu ëpp ñetti témer responsable yu mouvance présidentielle bi dajé nañu ngir wajal mobilisation suba gi l'observateur nañu Macky Sall tuxal na conseil constitutionnel ci jam ñaajo ngir def fa prestation de serment nénañu nak sal bañu koy défé bëggu fa dégg ay tatch ku fa tatch tama du ëpp boom le témoigné nañu samaine bi ñu jëm du yomb ci président Macky Sall né war na ci def prestation de serment bu ci juggé dal ci défilé 4 avril bi bu ci noppé wara taxawal gouvernement bu bess bi direct info nañu gouvernement bu bess bobé Macky Sall wara taxawal taxna ministre yu bari yu néwon ci gouvernement bi di jeex amatuñu jam kenn ci ñom yendalatul kenn ci ñom fananalatul ñom ñepp ñongi dugg dëkk bi di wut ay sëriñ journal bi ñu fiñu nekk ni samukat yek bu xaba yek oudé yi Macky Sall taxna seen bambangi massé mbadi dëkk bi fo xol gis fa ay nenn ñu xatim fétisseur malien yek gisane kat yi nekk ci réew mi jamono ji ñoy bañ ndax seeni kër fess del lay bax te limi jaaz limu nara def mi ngi ci yene kay yu bari ñu xeyndol réew mi quotidien enquête le quotidien l'observateur las vox populi ak la tribune ñom ñepp xamal nañu ne maire bu maire mo sacré cœur di Barthélemy Diaz réew mi quotidien nañu li waral lolé néna modi Ali Nguy Ndiaye dafa salfañi fiche électorale bi la tribune nañu Barthélemy Diaz plé bobé muy wax du ko yamal rek ci Ali Nguy Ndiaye né bép kilifa bo xamné sa loxo laalé na ci organisation élection présidentielle yi won 24 février Barthélemy Diaz néna dana la plainte ndax dañu ci adjal gatti ba sen xol sedd vox populi nañu ñi mu gëna yabu ci senu mbojju nak mom Barthélemy Diaz ñodi Ali Nguy Ndiaye ministre intérieur directeur autonomisation fichier ak directeur général des élections mom Barthélemy Diaz ñu ci xut mu jëk vox populi fi ci Sénégal ñu ñu jité dafa bari ay sacc ak ki tirisa kat ci biir l'observateur mu ne ñu fo bo démé fu melne ci añam woté lo nañu bo woté lo xari ak bëy ngir bëgg Macky Sall gagné manka gagné wala jalgati libération nañu en tout cas amna lu ci am ci bimawo mudi banque des institutions mutualistes d'Afrique de l'Ouest fukki milliard ak juroom ñaar ñoo fa reer meur ken xamul fu mu jaar directeur général bu bimawo yene kay bi di libération nañu au lieu mu set nu muy def ba jotat ci xaaliss bobé mu lebal ay borom yu tour ak borom yu daraja yu nekk ci dëkk bi def recouvrement bi def ko lamu def modi juroom ñent nit ye doon jébané yaq ak gundandat ak balaxal mbada ga am ci bimawo ñom la dajalé dakalen ndax neena kër ga di bimawo amatul xaaliss bu mu leen fayé ciow la ci écrit face kañ lay fay sunu lamb nenañu tigre de face ba won Moustapha Gueye démissionné na ci écrit face papa Sowit kilifa yu écrit ba dak nañu ko nañu juggé face dem yëmbal ubbil les éco ben femme mo fa ray ben réparateur portable li indi ciow li modi femme bi dako joxon tabletam ngir mu défaral ko ko fay ko réparateur bi défaru ko femme bi dem kérok di jëli tablette ba réparateur bi waxuko lu mëna dégg ñu jappanté fa femme bi rocc rabu gi won ci bopam jam ko réparateur bi ci bop mu faatu.